bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbilalamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi kon ñëw ci jotaay bu ñeenteel ci xadisu ñeenteel bi. xadis bi mi ngi tàmbalee wa an abi qataada alxaaris ibni rabii radiallahu anhu an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom qaama taxawoon na fiihim ci ñoom fa dakara te mu tudd lahum ñeel leen anna al jihaada naka jihaad fi sabilillahi ci yoon yàlla wal imaana ak gëm billahi ci yàlla afdalul amal moo gën ci jëf yi. fa xaamati jug rajulul waay fa xaalta wax yaa rasulallah yow yonent bi yàlla bi ara ayta wax ma in xutiltu ndéem rayaf na ma fi sabilillahi ci yoon yàlla tu kaffaru def na far xan ñi walis man xataayaaya samay ñaawteef. fa qaala ta wax laxoo ñal ko rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naam waaw in xutilta ndéem rayaf na la fi sabilillahi ci yoon yàlla wa ante te yow saabirun aji muñ nga muxtasibun aji sàkku tiyaaba nga muqbilun di aji dëgmal xayru mudbir kook du aji wane ginnaaw. summa qaala topp wax rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa xulta naka nga waxe woon. qaala mu ne araayta wax ma in xutiltu ndem rayaf na ma fi sabilillahi ci yoon yàlla atu kaffar ndax def na farxan ñi walis man xataa yaay samay ñaawteef. fa xaala te wax laxoo ñeel ko rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam naam wa anta saabirun muxtasibun muqbilun xayru mudbir loolu firi woon nañ ko léegi. illa day na ndare bor fa inna jibrila naka jibril xaala wax na lii ñeel ma daalika loole. xadis bi moom muslim moo ko nettali. saxaaba bi nga xam ne dañ koy dàkkantele abu qataada mu tudd alxaaris ibn rabii yàlla na ko yàlla doole gërëm moom moo nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a taxaw di waare ba àgg ci ne jihaad ci yoon yàlla day bu àndi gëm yàlla moo gën ci mboolem jëf yi. jihaad bu àndee gëm moo gën ci mboolem jëf yi ndax jihaad moom ku koy def day joxe jëmmam joxe alalam te mooy taxit baatub yàlla bi féete kaw. naka la yonent bi wax loolu rek am benn waay bu jub ne ko yonent bi dama bëggoon nga wax ma bu ma xeexoon ci yoonu yàlla di jihaad ba ñu rey ma ndax yàlla dina ma faral samay ñaawteef ndax yàlla dina ma jéggal. ne yonent bi ne ko waaw boo dee xeex ci yoon yàlla nga muñ te xeex ga jihaad di yàlla rek tax nga koy def dawoo benn yoon yàlla dana la jéggal say bàkkaar tàbbal la aljanna. yonent bi waxee lii nag daf na tekki ab diir ba yàgg rek mu daal di gestu waa ji ne ko loo ma laaj léegi kay fa xulta. waa ji jaar fam jaaroon ne ko dama bëgg nga wax ma ndax su ma xeexee ci yoon yàlla ba ñu rey ma ndax yàlla dana ma jéggal. yonent bi ne ko waaw boo xeexee ci yoon yàlla te yàlla rek tax te dawoo ba ñu rey la yàlla dana la jéggal waaye ba mu des bor. ne ko jibril wax na ma léegi ne ma bor moom dara mënu koo far moom fay rek. nga xam ne kon moom boo xoolee jihaad li muy màgg saxaaba yi nga xam ne ñoo daa ànd ak yonent bi di ko def sallallahu alayhi wa sallam képp kuñ ci rayit bañ ne shahid la bu amee bor bu mu yore loon kenn balaa dugg àjjana dana ko fay wala xanaa suñ boroom gërëm ko lool gërëm loo xam ne da koy fayal bor ba. yaa loolu da nga ci jàngee ni xaqi doomu aadama yi moom moo gën a diis xaq yàlla rawatina mbirum bor moom dafa yéeme lool ndax boo demee ci alxuraan am na ci laaye joo xam ne moo gën a gudd ci alxuraan ñu koy tuddee ayatul mudaayana
mu tàmbale yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamma. laay jooju moom laay ju yéeme la ndax suñ borom ni mu ci leerale nañ war a leblante ak anam yi ñu war a jaar yëpp ba kenn du amel kenn dara ci xàq. loolu moom ak yitte jëm ko jox ci laay ji yéeme na lool. jullit bu ne war na koo seetantal bu baax a baax a baax. xëy na daañu ko mës a leeral laay boobu moom moo gën a gudd sax ci alquran. xadis bi ci topp mi ngi tàmbalee wa an ummi salama radiallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na innama ana naka man basharun min def la wa innakum te naka yéen taxtasimuuna da ngeen xuloo ilayya jëm ci man wala alla baadakum ndax léegi lenn ci yéen ay yekuna mu nekk alxana di gën a xam bi xujjati yi ci layam wa min baadin ci lenn fa aqdiya tamay atte lahoo ñel ko bi naxwi ma ci kem la nga xam ne asmaaw danaa ko dégg. fa man koo xam ne nag xadaytu jox naa lahoo ñel ko wala xadaytu atte naa lahoo ñel ko bi xaqi axi ci xaqi am mbokkum julitam fa innama aqtaw naka dama dog lahoo ñel ko xetxatan ab dog minan naari ci sawara. xadis bi muttafaqun alayhi la xadis bu mat a jàpp la. wax nañ ne Seydina Omar saa yu masaa di bëgg a àtte ñaar ñoo xam dañoo jotee ci dara dana leen fàttali xadis bi. Ummu Salama moo ko nettali dana ko yàlla doolee gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a wax ne man de nit laa ni yéen nit rek laa. ñaar danañ ñëw ci man jotee ci am mbir mel na ñu am coowal suuf wala dara di ko xëccoo ma leen di àtte waaye da ci am koo xam ne moom day ñeme yàlla day mën a wax lool neex làmmiñ ba na muy waxee day mel ne moom moo am dëgg te mu wóor ko ne la muy wax dara amu ca moom moo tooñ. yonent bi ne koo xam ne noonu la def daa wax a wax rek ba ma jàpp ne moo am dëgg ma jël yëfi jàmbur jox ko kooku loolu ma jël jox ko na jàpp ne sawara rek laa dagg jox ko. mooy boo liggéey suñu borom dana ko attewaat yàlla mi dara umput dana ko attewaat ci kanam ñëpp. loolu nag day mel ne xam nga ne lu bari la ci jamono bi mooy nga taq ci yëfi jàmbur nga xam ne wóor na leen moom moomoo waaye ba ngeen demee ci kay atte nga indi ay kayit lu bari yoo xam ne daal day ak wax ba mel ne yaa ko moom ba yëkkati la jox. lu mel noonu la yonent bi wax nag di ko wattandiku la bu baax a baax nag ne ku ko def daal nga jàpp ne yëfi jàmbur yooyu mu jël moom sawara la jël rek te ba léegi faw nu attewaat ko